salaamaaleykum mbokk yi teewlu Mbadiar TV di ko seetaan ak di ko déglu yoon leen benn kayitu yëgle génn àdduna sunu maam sunu xarit soxna Aida Gueye. soxna Aida Gueye mooy yaayu docteur Bass rahmatullah alayhi génn na àdduna niki tey talaata le 2 octobre 2025 daañ ko rob niki suba àllarba le 3 octobre 2025 lépp ci lay yem. ñu ngi koy jaal nag sunu maam Awa Gueye mi nga xam ne moom la ñu nekk këram di magam di ko jaal njabootu docteur Bass sëñ Maodo Bass soxna Aida Bass ak soxna Fatou Bass ak njaboot gi yëpp njabootu Ngana Sall njabootu Bari njabootu Guy Mbay njabootu Ngumba Ngeewul gépp mboolem aalimal islam bi yëpp ñu ngi leen koy jaal soxna su tedd su yiw yal na yàlla xare ko aljana bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi koy jaar itam sëtam di soxna maam Daba Sey di suñu soxna yal na yàlla xare aljana. ñu jàngal ko fatiha ñeent fukki ixlaas ak benn jëkke fatiha tabarakallahu tëj ko salaatul fatiha yan yàlla xare ko aljana ñu bàyyi leen programme Mbadiar